asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen YouTube Ben Makhtar tey ma fas yéene indil leen secret bu jëm si wàllu gëlëm xam naa danañ si am lu leen jox beneen yoone itam indilaan leen si ay ngëneelam si ay mbiram ak tam li muy jëriñ doomi aadama ndaxte gëlëm dafa am lu mu làmboo bu ngeen xoolee yéen si Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bokk si giiru arab te ñëpp xam ne na arab ku leen xamee leen ak gëlëm am na ay mbir yu nekk ci moom tey nag dina am lu leen ci jukkil jox leen ko di ñaan yàlla lépp lu ngeen fi jëlee rek ci ay secret yàlla def ci barke ba lu ngeen ci jëfandikoo rek mu mën a am jeexatal bu baax bi ngeen xam ne moom ngeen ciy séntu ndaxte yàlla rek mooy dogal te ñun ñu ngi ñaan ci yàlla toujours lépp lu leen fi jox rek ngeen koy jëfandikoo ci loo xam ne lu neex yàlla la luy jëriñ la rek yal na yàlla dimbali leen ci ba ngeen gis ci li ngeen bëgg incha allah kon tey secret boo xam ne la mag ñi dañ ko doon utiliser nga xamante ne nii daf lay dimbale ci sa côté yaram non seulement day raxas sa yaram ba mu set day dindi sa yaram lépp lu fa nekk di la lor moo xam cat bët làmmeñ liggéey def ba pare na ubbi sa buntu wërsëg moom da lay ubbi moom ubbeekaay bu yéeme la kaaraange la ubbeekaay la moom ñaar yëpp lay liggéey ci nit ki. kon ni ngeen ko gisee nii moom lay nekk di leen ko wan lii neefere gëlëm la gëlëm waaw gëlëm neefere ñu si bëri nag dañ leen si nax waaye ni ngeen ko gisee nii neefere gëlëm la comme ni ma leen ko waxee woon rek ñun moom dañuy gëstu te itam dañoo am bërëb boo xam ne lépp loo xam ne luy jëriñ doomu aadama rek dañ koy jëlee fu ne di ko fa andi mooy boutique bi ma leen wanoon kon mu ngi nii képp koo xamante ni am na ko rek na ko fonk te xam ne lii lu jafe la te lu mën a jëriñ doomu aadama la lu ñu ci mën a wax moom lu bari la waaye tey dañ leen si indi benn point benn yoonte ñëw gën see yaatal kon da ngay ut neefere gëlëm comme ni ngeen ko gisee ni ut leen si tuuti rek wala lu xaw a bari ngeen fexe ba def ko genre sunguf léegi nag bu ngeen si amee lu xaw a bari tuuti nga ut liban zakar muy cuuraay boobu ñuy wax liban zakar moo nekk seen côté ndeyjoor photo bu ne seen ndeyjoor kon liban zakar ngay ut liban zakar original bi nga ut boole ko ak neefere gëlëm bi neefere gëlëm bi nag après da nga koy jël di ko utiliser chaque jour maanaam da nga koy suuroo suba ak ngoon boo xëyee suuru si ba sa yaram mu dugg sa yaram yépp dégg nga bu ngoonee itam balaa ngay tëdd guddi gi nga suuru si ba sa yaram bi jàpp ko incha allah kon mbir moo xam ne la mbir mu am solo la te maa la ko digal ngeen def ko def leen ko bu leen ko négliger ndaxte àddina moom toujours nit ki day jéem a jug si boppam nit ki day jéem a seet loo xamante ni moo koy jëriñ bu leen jël seen àddina yëpp jàpp ne ay mbëggeel la ay nangam la wala nangam waaw ndaxte kaaraange ak luy def ak sa yaram tam da ciy gën waaw kon maa ngi jégalu si bu ngeen déggee vidéo boobu noonu xam nga temps yi élection yi moo tax fii ñu ngi siy jégalu bu baax xam naa ne message bi leer na ñu ngi jéem a yem fii rek ngeen dégluwaat vidéo bi bu baax ndaxte leeral naa lépp ñu ngi yem fii daal di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah yal na yàlla dafa ñu tawfeex ak taysiir asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.